alhamdulilahi rabbil alamin xam naa moom wax ji du mën a gudd ndax wax dëgg yàlla fu mu toll nii moom kontaan nañu torop xol yi sedd na bu baax a baax waaye fi may njëkkee mooy di sant ki nga xam ne mooy suñu yaay Aïssatou Touré mu jóge ba Dakar ñëw teewe jotaay bi ak ñi mu ko àndal yépp ak suñu bàjjen di suñu première njëkkee di suñu lépp soxna Ajaratu Najaa Dem ak bàjjen Aïssa ak ñi mu ko àndal ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye tamit maa ngi sant sama parents d'élèves bi ndax wax dëgg neex yàlla jàppale nañ ma ci bépp côté ndax li xale yi wax fii sànq jàppale ki koy jàng it jaamu la waaye jàngul it jaamu la waaye jàppale nañ ma bu baax ndax bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne taraktu fiikum amrayni ba fi xadis bi jeexee yaakaar naa ne alquran ak xadis moo tax mu doon wax te yéen a ngi jàpp ci alquran ji macha allah ndax ku sa doom di jàngi si bu dee juróomi dërëm la sax di nga ko jox nga ne ko boo àggee yaay Seyda na la jaay gute te juróomi dërëm boobu wala 100 francs boobu ci daara ji lay dugg ci waat kon samay parents d'élèves maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ànd bi yàgg waaye di sant waa quartier bi comme ni ko soxna Ami Touré waxee sànq kontaan naa torop ndax bi ñuy soog a ñëw ci quartier bi fii wéetoon nañu torop waaye mu mel ne soxna Ami Touré le 2 octobre 2023 lañ fi ñëwoon ma ànd ak Oustaz Ami Touré mënoon ngaa wax ne Oustaz soxnaam la àndal jarul ma koy tibbal añ jarul ma koy defaral ndékki waaye ñaari fan yoo xam ne yaa ñuy defaral añ yaa ñuy defaral ndékki andil ñu ko waaye tamit waa quartier bi gis loolu topp ci yow bàyyiwuñu dara ñoom ñëpp nag lu ne lañ may andil lu ne waa quartier bi yëpp laa wax nag maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax ku lim da ngay juum waaye tamit di sant Alhaji Babacar Fall du Oustaz Mbay Fall mi jóge fii sànq di wax daanaa dem bay wax Oustaz ne Mbay Fall bu ñëwee ci daara ji sama xel day dal ndax wax yi muy wax ndax ku ne xam ne tàmbaliment daara dafa metti te metti woon na torop nag gisuñu woon kenn Mbay Fall rek saa ñu gisoo gis ko yàlla xam na ko mu ngi jàppale ci côté yëpp maa ngi koy sant di ko gërëm sant boo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem ndax saa yu ma gisoo gis ko rek sama xel day dal ndax ku ne xam na di ci daara metti na torop donte ko ne yàlla suñu borom lañ koy liggéeyal waaye moom it gunge nañ ci di ñu encouragé macha allah yal na ko yàlla fay. di sant ñëpp nag ku ma limul tamit nga xam ne damaa juum waaye di sant ñoo xam ne dañoo bokk ci ñun mooy soxna Amina Faye ak it Tata Diarra muy madame Faye nga xam ne moom lañ dëkkal fee mu nekk suñu yaay mu nekk yaay ju baax di ñu conseiller lu ne dañu koy defal wax dëgg yàlla Mama Diarra ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm gis teewaay bi bàyyi woo ñu ci dara yal na la yàlla fay waaye tamit di nuyu almujahidul akbar nag yaakaar naa ne Oustaz Habib ñaari Oustaz Habib bi dinañ ko xam di ko kenn ci man koo xam ne ba ma gisulee kenn moom laa gis duma tàyyi di ko wax muy Alxaaji Ibrahima Dem duma jug ci di ko wax ndax wax dëgg yàlla ku ne xam na ne jàng alxuraan neex na torop ndax man yàlla def na ne jaaruma daara franco arabe laa jàngee ba am bac dem université yàlla dogal nag corona bi am na ñu naan corona li ñu xañ waaye man de Jóob dama naan corona li ma may ndax corona moo tax ma bàyyi jàng waaye it moo tax ma xam Alxaaji Ibrahima Dem ndax ba ma bàyyee jàng tooguma de damay wuti li may am ci diggu corona bi yàlla dogal am sama benn xarit bu ma booleek moom waaye boobu ba tey it yàqu ci dara jàngal na ma tette na ma maanaam defal na ma formation boo xam ne amul daara bu ma mën a dem te duma fa toog maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax nuurul xal bi dundal ba say may di baawaan nga dund ba sa njaboot yëpp di la sargal say njaboot yëpp nag ma si waaye nag ay njabootam nag ma si jiital ku si mel ne Seyna Dem ak maam Roqay Dem mais di sama doom bu jigéen bi parfois ma mere ko nag waaye sama doom la loolu moom yàllaa ko def waaye ak Sidi Ahmed de Abdoulahad ñoom Mouhamad ak sama taaw bu góor bi Mouhamadul Amin Dem di leen ñaanal yàlla leen def leen magu xam-xam ba ñu set seen baay ak seen Mouhamadul Haadi Dem ci xam-xam
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah kaddu gi rafet na fa tabarakallahu Seyda yal na yàlla fay la yiw